al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Serigne Khadim ak Serigne Xaban di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ naa jox asaka rakkam ju jigéen joo xam ne man ci ab seem waaye nag borom këram loxoom jotul ginnaawam. waaw parce que nit ki mu ko dul jox mooy koo xam ne ak dundam moom la war nit ki nag rakkam ak magam ak ñooñu dundal leen warut ko kon bu fekkee ne moom amul ku koy dundal borom këram amul àll du mu ko mën a yore moom it amu ko kooka ku aajowoo asaka la kooku sañis nag ko jox ko ñu mel noonu sax ma gone yee ndax saa bu nit ki joxee asaka wala mu saraxe te jox ko ab jege ñaaleem day am ñaari tiyaabay joxe asaka wala saraxe ak jokku mbokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne soxna soo xam ne dafa dem ba wóolu borom këram ci xeeti jubari ba tax mu jóge fa waaye di ko ñaan baat te nee na borom kër bi nungu ko may baat muy laaj du muy def ba génn ci sañ naa dem ci yoon bu dee béréb yi nga xam ne xaadi sharax yi am na ko bu demee mën nañu waxtaan moom teg ko ci yoon woo xam ne danañ mën a wax waa ji mu wàcc ko doonte day fay alal fekkee ne lu jar loolu am na ca su waa ji lànkee yoon sañ na ko tas kon daal mën naa dem ci yoon wax leen ko wan leen ay ngàntam ak li tax mu bëgg cee génn su boobaa mën nañ ko cee jàppale incha allah ba mu génn ci sëy bi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñu julli ay xutba yi muy àndal ndax ñàkk a déglu xutba bi day yàq julli gi wala déet. xutba yooyu it dañ koo sopp dañoo sopp it nekk ginnaaw julli bàyyi lu ñu sopp nag du yàq jëf waaye sopp nañ nag teewee julli gi waaye déglu xutba bi dañuy wax sax ne koo xam ne dafa ñëwoon fekk ñu raw ko ba julli ba sëlma ba imam tàmbalee xutba mu door agsi moom dañuy bëgg mu déglu xutba ba noppi door a julli ñaar rakkaay itam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku sàccoon ab xaalis dem dagge ko bay dem tukki ci dem di fa liggéey ndax liggéey ba fay liggéey dana dagan. waaw sàcc googu mu sàcc xaalis de moom lu araam la loo xam ne dagg loxoom moo ca waroon bu fekkee ne ñoom sàcc baaluñ ko àq la jugal la ci loosam nag du ko teggiku féeg kam sàcc jégalu ko amaa nag mu dem di liggéey dañuy xool la muy liggéey lu mu doon bu fekkee liggéey bu tegu ci yoon la liggéey ba dana dagal lam ciy jëlee dana dagal waaye bàkkaarub sàcc ne fi waaye lam liggéey nag bu fekkee ci anam gu tegu ci yoon la moom liggéey ba dañ koy jàpp ne lam ciy jëlee dagal la su boobaa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci koor gi dafa saxoon ak mel ne bant nee na waaye mu yëg nga xam ne daa jàll ci biir sa yëgaat fu mu génn muy laaj ba xam ndax loolu day yàq koor wala déet nit ñi saxe bant daal mu jàll téyewu ko loolu leeru ci man ñaar ak lu mën a xew daal képp ku woor wan loo xam ne du liquide ay perle wala noonu mu waxee bant wala yu mel noonu bu xasee àgg ci mbaa xam koor bi yàqu na bu fekkee ne daa dem ba ci boole gi mu yàbbi ko kon yàquwut lépp loo xam ne liquide la nag moom bu xasee àgg ci bëli koor yàqu na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li àtteb lislaam ci jigéen ñi nga xam ne dañuy bënn seen bakkan yi ak seen làmmiñ ji di ci def ay takkaay waaye yooyu da ci waroom xam-xam yi wax bu dee aaday ay nit nga xam ne dañ ko aada wa def te lor nekku ca su boobaa am da wax nañ ne dagan na bu dee fii ñu nekk nag kon du fi aada te loro ngi ci tax dagan ab jullit di ko def bokkul ci suñuy aada ñun ay jigéen di bënn seeni bakkan wala ñuy bënn seeni làmmiñ ngi di ci def ay takkaay bi ci des it ñi ko baaxoo xam ñëpp ay kàccoor lañ ñoo ñëw jéem nuru leen daganut bi ci des it nit ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram wax nañu baaxut ci wér-gu-yaram kon doonu lu dagan ci ab jullit wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jàkka ji ni ñu baaxoo doggee nee na daa toog di ñu waajal dog mu dégg jeneen jàkka ji wax ne dog jot na mu dog muy laaj ba xam dogam googu luy àttee loolu moom moo war a àttee lu dogam ndax bi muy dog ndax dog jot na wala dog jot fu ñu toll kenn ku ne li ñuy xamee waxtu yu ñor dog loolu jàpp ne ñëpp mën nañ ko am bis bu ne ci koor yi xam nañ ne tey bis heure sàngam lañ war a dog tey moom yor na montre wala gis na ko yor montre ku mën a dégg mu wax ne dog jot na xool montre yi ba xam dëppoo naag li ñu wax ne tey lañ war a dog wala déet buñ dëppoo mu xam ne noonu la mu dog buñ dëppoowul mu xam ne ki ko wax daju waaye toog di déglu rek ku njëkk a wax ne dog jot na nga dog rappel di laaj ba xam koor ga baax na wala baaxut loolu ak jullit war su doxee noonu
ku diine ñor doxe noonu yow yaa war a bàyyi xel tey jii ban heure lañ war a dog koo dégg mu ne dog jot na nga xool ba xam dëppoo nag li ñu wax ni moom ci lañ war a dog wala déet wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon def sawaaba tar bi ñu jullee ñaar rakka war a toog taay nee na mu jóg ci rakkam ñetteel ba tàmbali jàng fatiha nu muy def su ko fàttalikoo te rukkoo gut day dëpp dellu toog damay jàng taay ji sëlmal sujjóot ba'da salaam door a jóg daf witar wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa nekk Angleterre waaye foofa ñu foofu ay mazhabu Shaafi'i la nga xam ne nee na dañuy masaa ci kawas yi ndax foofa muy soosu mais ay daal ak kawas ngir sedd bu metti moom nu muy def waaw na wut ay xuf ay sang yooyu nga xam ne ci mazhabu Maalik nit ki bu ko solee sañ naa masaa ci kaw moom mën na ko sol wut teg ay daalam ci kawam xeeti kawas la waaye da doon der moom mu ñaw bu ko defee nag su waree jàpp mën naa bañ a summi sang yooyu bu ko defee masaa ca kaw bu jullee dana mën a wér wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nit ki sañ naa jëfandikoo gàllaaj yoo xam day wax ne ku ko lëggéey dee mbaa mu dof su ko defee ndax bu kooko dee mbaa mu dof moom day am bakkaar wala déet jullit de sañ naa ñaan yàlla sañ naa wut sabab jaar ci sabab yi nga xam ne yoon maye na ko ngir mucc amma def loo xam ne nag keneen da cee loro moom jullit wër ko def moom bëgg a mucc wër sa tax mu bëgg a lor keneen ndax ak nit ki bu tooñee sax nag tooñ booy fayu ak tooñ wër doon ko ëpp ndax nit ki bu fekkee ne da ko liggéey ba mu am lu ko dal moom mu rey ko bu baax day mel ne mu sabab lu ko rey day mel ne kon moom daa fayu gopp te it nag ak tooñ moom bu fekkee da ngaa dem bay fayu lu toll ne tooñ nga war a fay waaye waroo fayu lopp kon du ne nit ki day wax ne ku ma def nangam daal na ko lor ju rëy ju gën a metti ji ma def dal te waaye nag sañ naa sabablu sañ naa ñaan yàlla musal ko te loolu day rek bu xasee mucc na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa bëgg xam bis yi nga xam ne taamu wuñ ko war waaw bis yi ñuy tere ko war de moom mooy bis yi ay kori ak tabaski moom ñaari bis lañ yoo xam ne dafa xaraam ku leen war tabaski nag ñetti fan yooyu dañuy tere ko war ñetti fan yi kon bisu kori ak ñetti fan yi tabaski bis yooyu dañuy tere ku leen war wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na buñ lay gaaral marchandise nga xam mel ne ma lu muy jar ma ci des xamu ko ndax sañ ngaa dem wut keneen nit ku ko xam jaay nga dab ko koy jaay ngir xam njëgg nit ki lim moom la sañ jaay marchandise mu lay jaay te moomu ko sañoo koo jaay ndax saa yoo waxee nangam ne ko jaay naa la ko nangam mu ne nangu naa jaay ma dog na te yow moomu ko loo moom sañoo ko jaay nit ki bu bëggee gis marchandise te xamul njëgg na ko laaj mbokkum jullit ma na ko laaj ne ko lii lu muy jar loolu jarul lëntal ak naa dama ko jaay ngir bëgg xam njëgg laaj ko lu muy jar mu laa biir la nga xam lu muy jar nga jënd boo soxlaa nga jënd ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na marchandise moo xam ne ki ko jaay daa wax ne nangam la war a jar ndax yow boo ko jëndee sañ kaa teg dara waaw ki wax ne nangam la war a jar mooy kan bu fekkee yoon na ko tër ne marchandise mii na ko ñëpp jaayee nangam kooku loolu la war a jar kenn waru ko weesu ndax ngir njariñu mbooloo mi tax ñu wax loolu xëy na lu kon du ay nit moo naan marchandise mii nañ ko jaayee nangam képp déedéet ñaare loolu bu amee it ñiy détaillé faaw ñu jaayee leen ku lu yées loola ndax jaay ak jënd nit ki koy def da ca bëgg bénéfice bu ko jëndee téeméer di ko jaayawaat téeméer daj ci ay coono jëlee ko fa mu ko jëlee mën naa sax mu paasal ko déedéet ñaare fu ñu waxee loolu it bu dee kuy jënd lu bari dañ koy wàññil bu dee téeméer la jar mën nañ ko jaay juróom-ñeent fukk moom bu ko jaayaatee am ci bénéfice am fukki dara noonu la war demee waaye nag du nit mooy wax ne marchandise mi nangam la war a jar déedéet yow suñu ñëwee jaay la marchandise la mu ko mën a jaayee yow boo ko jëlee yaa ko moom léegi bu fekkee yoon waxut ne bu ci kenn weesu nangam loolu neex mën nga ko jaay li ci des mooy na doon loo xam ne yaa ki nga ko jaayal déggu ngeen ci mu jënd ko ci coobareem wallahu taala mbokk mi laaj nee na dafa bëgg a jëfandikoo wédu maaxus laaj ko sëriñam nee na mën a goo jëfandikoo ngir fi mu toll moom muy laaj loolu waaw bu fekkee sëriñam bi ko wax loolu de sëriñ bu mat sëriñ la daa war a jëfe li mu wax ndax xëy na fa mu wax la mu wax am na fu mu ko teg bu dee sëriñ matub sëriñ la kon daa war a jëfandikoo wax ji wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax jënd ak ay dagan na ci diggante ay wujj waaw jënd ak ay dagan na maye ko dagan na jigéen mën naa may ak ayam wujjam
bu defee wujjoo boole ayam ak ayu liggéeñ ko may. jigéen nit mën naa jënd ak ayam ci wujjam ne ko may jox la nangam nga bàyyee ma sañ na ko. góor gi it mën na ko, góor mën naa jënd ay ci benn soxnaam ne ko dama lay jox nangam te nga jox ma sa ay. bu ko joxee moom góor gi mooy jël ay nga jox ko neex na moo ko jënd, kon mën na ko féetale ko neex ci ay soxnaam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ci julli it ilimaan fàtte kàbbar yi ba jàng faatixa ba noppi ñu sabbal ko nag nu muy def? mu dëpp, li gën mooy mu dëpp baamu def kàbbar yi mu fàtte woon, baamuwaat faatixa ak saar wi sujjóot ba'da salaam. waaye mën naa àggale jàng faatixa teg te saar wa bu noppee kàbbar yi door a rukkoo. loolu su ko defee moom dara waru ko, ngëneelul jiital kàbbar yi moo ko raw, du sujjóot daf dara te julli gi day baax. mu àggale faatixa ji teg caw saar kàbbar door a rukkoo. loolu xëy na moo gën a jàpp ni nga xam ne boobaa sujjóot du ko ci war, waaye nag ngëneelul jiital kàbbar rek moom moo ko manqué. wallahu taala alam.